xàmmewu leen ko mooy kële ca gàngunaay ga di naan sàngara di xaqataay ñu daal di ne waaw ñu doxee ko gannaaw ki jógee ko kanam ñu fett ndoor ko kii jam ci xol bi ci kanam kii jam ci xol bi ci gannaaw ñu jamandoor ko rek ñu dàq xale yi rek ñu réer ci kaw xeer yi kenn gisatul leen léegi nag gaa yi ne kon xare bi jóg na xare bi jóg na ñépp ne bëreet nag ñoom jéemuñ ko simple fett gi jéemuñu ko sawee dañ ko wàcc foofu rek ku nekk tal boppam ñépp jóg jël seeni gànnaay nag ñu jëm ca xare ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay sampale xare ba naan aliyun fii ngay taxaw Hamzatu ibnu Abdul Muttalib taxawal fale ibnu alxaaris ibnu Abdul Muttalib mu ne ko yow fee ngay taxaw yi itam ba mu sampalee ba pare nag fekk naaj waa ngi tàng lool ñoom ña nga ca beeñ ba ca xurwa yéefar yaa ngi ci tunda wa léegi jullit ñi ku ci daw doo mën a daw ku mën a dellu gannaaw doo mën a àkk doo mën a dem ndax beeñ bi naaj bi tàng lool ñu sonn am ci jullit ñi ñoo xam ne dañoo ragal ndax seen ni yéefar yi baree yàlla dal di wàcce ab taw comme ni ko alquran di waxee ci suratu al-Anfal yàlla dal di taw boo xam ne bu bari la ba taw ba ñëwee tooy seen yaram yi sedd beeñ bi dëgër jullit ñi man di daw di ak yéefar yi nekk ci kekk moom di tarxiis di daanu seen fas yi ak gëlëm yeeg seen tànk yi tarxis di daanu ku jóg rek ne tareet ne bépp ñoom duñ mën a dem ñii nag ñu ngi ci beeñ bi mu dëgër ñu mën a dem yàlla dal di wàccee ak kóolute ci xoli jullit ñëpp ñu dal di ñeme ba ku ragaloon sax léegi yaa ngi ñeme bay gëmmentu id yughashikumu nuasa amanatan comme ni ko alquran waxee nam xaal see ñëw ca kanam insha allah yonent bi nag dal di yëkkati ñaari loxoom ne naan yàlla ma nga naan allahuma anjiz ma waadtani yàlla la nga ma dëloon na ñëw yàlla lépp li nga ma digoon tey na ñëw allahuma anjiz ma waadtani allahuma in tuhlik haadihi al isaaba falan tu'bada fi l ardi yàlla li nga ma dëloon ci ndigal ci ndimbal yépp soxla naa ko tey yàlla mbooloo su tuuti sii suñu dee kon kenn du la jaamooti ci kaw suuf ndax ñii rekk nga fi am nag yàlla ma ngay wax loola di ñaan ba kaalam gi gàccoo woon dal di wadd Babacar dal di ko jël dellu si ko ci loosam ne ko hasbuka ya rasulallah ñaan gi doy na aw fit moo koy mottali ak góorgóorlu yàlla sax nangul na la nag mu ne ko wax nga dëgg kay yàlla nangul na ma jibril la nga ne le di ñëw mu ngi ànd ak junney malaaka asrafil la ngi ñëw mu ngi ànd ak junney malaaka azrail noonu ba muy ñetti junne looloy salaasatu alaafin min al malaayika ci benn riwaaya ba ci benn aaya ba mu ne déedéet ñu ngay ñëw ñu nga ànd ak juróomi junney malaaka koo koy xamsatu alaaf ba mu wax ca kanam wala boog ma ngay ñëw moom jibril rek ànd ak junney malaaka fas wa jibril waroon moo tudd Hayzoom saaba yi ne nañ di gisuñu jibril waaye danañ dégg léeg-léeg kuy xajju fasam naan uqdumi ya Hayzoom uqdumi ya Hayzoom ñu xam ne kon am na ku war fas wu tudd Hayzoom moom la waykat bi naan qaala Hayzoomu faqdumi lil qitaali ba ñu sampalee xare bi yonent bi ne Utbatu ibnu Rabiatu dana fi des Shaybatu ibnu Rabiatu dana fi des Abu Jahl ibnu Hisham dana fi des naka noonu kibaaru Quraysh yépp mu rëdd leen fi ñuy daanu ku ne mu ne fii lay tëdd ba ñu njëkkee leewaatoo Hamza ibn Abdul Muttalib kenn ci Quraysh la leewaatoo muy Shaybatu Utbatu mu rey ko Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib Shaybatu ibn Rabiatu mu rey ko Abdu Haris ibn Abdul Muttalib nag kam doon leewaatool kooku shahid loo ko kooku ci ahlul bayt yi wala ci banu Hashim moo shahid ci xare Badar juróom-ñaar ñoo shahid ci muhajirun juróom-ñaar ci lansaar muy fukk ak ñeent ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo shahid ci xare Badar waaye terewut yéefare ñoom rey nañ ci juróom-ñaar fukk jàpp nañ ca juróom-ñaar fukk seen kàngam yépp rey nañ leen Umayata keroog Umayata Bilaal a ko rey ndax moo moomoon Bilaal daan ko mbugal yoo xam ne bu metti la ba Babacar jënd ko Bilaal nag moom yore xeejam di war Umayata rek ba gis ko ne ko kii du Umayata mu ne ah kay kan la mu ne Bilaal ibnu Rabax mu ne kii Bilaal la Bilaal ne man la de tey day ma yóbbu la àllaaxira yow yaakaaroo man mukk maag yow danañu daje ci toolu xare
ay ca jëlal sa ngànnaay ñu leewaatoo Bilaal rey ko rey goo xam ne gu ñaaw a ñaaw a ñaaw la moom moo rey Umayata moom kooka rek la ca rey moom la doon seppi moom la doon wut ndax mbugal moom ko mbugaloon bi mu ko moomee loola lenn la ci li nga xam ne moo xew ca xare Badar gannaaw ga nag loolu mooy atum ñaareel ma atum ñetteel ma moo di xareb Uhud Quraysh daw nañ ba ñu dawee nag ba dellu nañ ba ca yoon wa yonent bi ne dafa ñëw rek wàcc bëgg sangu Jibril ñëw ne ko yéen nit ñi wàcc ngeen mu ne waaw mu ne yéen nag mu ne ñun dey wàcc guñu nee nañ nañu dabi gaañi bu ñu leen dàq rek nañ leen tiital looloy badru sugra ñu dàqaat leen gën leen a tiital ñu gën a sori ji atam ñetteel ma nag ci la ñuy def xareb Uhud itam ci jabalu Uhud lañ ko defee ndax dañu toog rek yéefar yi dal di ñëw ci jabalu Uhud indi nañu keroog ñetti junne yi doomu aadama xareb Badar junne rek la woon ci yéefar waaye xareb Uhud ñetti junne ñoo ñëwoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag ñu bett boo xam ne bu doy waar la mu dal dem ci Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul muy kilifa naafiq yi ne ko lan nga xam ci mbir mi nag ndax dañ ñoo bett Abdullah ibnu Ubay ne ko man de li ma ci xam mooy bu nu génn nan toog ci biir Madina rek dégg nga jéem a sànge suñu mbedd yi waaye buñ génnee fekki yéefar yi dañuy rey loolu mooy pexem mu ñaaw ma mu ne su ko defee jigéen ñi di tàngal ndox di leen ko jël ci ñag yi noonu la ñuy def rek waaye jarul génn xale lu góoru Madina yi daal di ne déedéet ñun fekkee woon Badar ñoo ngi ne woon ngéej xare am bañ fekkee ko benn ñu shahid dee fa ci ñu dee ci yoonu yàlla wala boog ñu defal yonent bi li mu bëgg waaye ñun kay xare rek la ñu bëgg Amru ibnu Abdul Muttalib daal di ne may noonu laa ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mag ñi waxee ne buñ génn moom xalaatu mag ñi nit la koo xam ne lépp luñ ko jox ci pexe la gën a yomb lay jël moo taxoon mu bëggoon a jàng ci pexe mag ñi ñàkk génn waaye xale lu góor yi ne ko jeunes yi ne ko foog ñu génn dañuy xare ci duñ ñëw ba fii ba ci suñ buntu kër di xeex ak ñun ñu ragal di nekk ci biir dëkk bi loolu du sotti yonent bi ne man sax biig bi may nelaw gis naa ne sama mbubb koŋ mi dafa mel ni mu ñoŋ la gis naa ne sama jaasi ji ñaw ka ji dafa damm gis naa aw nag wu ñu doon rendi gis naa itam am xar mu nekkoon ak man moo xar mi itam dee na loolu day gis naa ko ñu ne ko loolu nag lan nga koy tekkee mu ne jaasi ji damm moom kooku loolu mooy kenn ko ma fonk ci sama xeet ci sama alul bayti dana des ci xare bi nag wi ñuy rendi moo di ne mooy sama lenn ci sama saaba yi danañu des ci xare bu Uhud amma xar mi ñu rey nag mooy kilifa gi yéeféer gu mag a mag danañ ko rey ci xare bi loolu la sama gént gi di tekki ñu génn ba mu génnee yonent bi jiitu nag dal di sampale na Abdullah ibnu Rawaxata Abdullah ibnu Jubayr taxaw leen yéenay rumaatu yi yéena yore fett yi seen plan xare mooy fettkat yi dañuy jonkon diire ndoor ay fett bu yéeféer yi ñëwee ba jege leen ñoom ñëpp ñu fett ndoor buñ fett ndooree dañuy daaneel lu bari ndax boo fettal yi amut noonu lañ doon la rumaatu yi doon xare mu ne yéen nag na ngeen nekk ci suñ gannaaw nee di aar suñu gannaaw ñun bu ñu reyee bu leen ñëw buñ reyee bu leen ñëw ndax ragal naa ñu jóge ñu ci gannaaw waxam jooju nag ba yuñ ko xel waaye loolu moo nar a am ba mu sampalee xare bi jox drapeau bi kum ko jox rek ñu rey ko ba ñu jox ko jaafar bi ñu ko joxee drapeau bi mu téye ko loxo ndeyjooram ñu dagg loxo bi moom du daw mu téye ko càmmoñ bi ñu dagg ko mu daal di sëgg matt drapeau bi ak gémmiñam direct jiitu ci kanam ne du dellu gannaaw mukk ñu cor bopp bi ñu moo loolu moo tax ñu ne jaafara tuyóor yonent bi ne kii duñ ko suul noonu la ko yàlla jëlee yóbbu aljanna mooy jaafara tuyóor loolu moo tax ñu koy askanee loolu Hamza ibn Abdul Muttalib mu nga mel ni gaynde taxaw njool la woon mu am kattan bu taxawee sax day tolloog